بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni zaman bu nekk jaam bi du génne njëriñam lu dul ci di ko sant ndax jaam dafay soxlo yàlla di ko dolli yiw ndax wax nanu moom borom bi subhanahu wa taala mu ni yiw amul kenn koo xam ni dafay exister te amee statut wu jaamu yàlla ba noppi di ko doyal kon yiw moom kenn mënu ko doyal ndax su doon dafay doy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ciy gën a yay te yàlla su indee alxuraan dafay def alxuraan mu ëmb lu woon démb waaye itam alxuraan mu ëmb li ñuy dund tey waaye it alxuraan mu ëmb ëllëg looloo tax baat bi mu wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii kooku nettali nanu ko ndax démb la woon waaye bi mu waxee ni yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kooku dafay boole képp kuy dund ci présent moom itam mu mën a bàyyi xel ni bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqoo ci ay bëtamit zaman bu nekk li koy dolli yiw mooy muy julli ci yonent bi loolu moo ni delloosi ci nu yeesal sunu ziyaara ci jëmmam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi itam di ko ñaan ci sagesse am mu nangul ndax yàlla ci wàllam moom dafay seppi xool lu ko soob rek mu organiser système am noonu waaw boo gisee li ñuy wax ni système mu borom bi subhanahu wa taala ñu ni kenn mënul tëj bunt ya loolu moo tax waaw ndax yàlla dafay organiser ci nammeefam yàlla dafay organiser ci nammeefam waaw mu ni innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun waaw mu wax ni moom yàlla daal lu ko soob rek nee na ci nammeefam lay xëyee ni loolu nekkal loolu daal di nekk moo tax ñu ni nag système spirituel am ñu ni buntu ba coobare moo fay dox moom yàlla coobare moo fay dox moo tax mu mën a bind waaye itam mu mën a tànn yaxluqu maa yasha wa yaxtaar waaw moo tax moom mu mën a bind ci diversité waaye itam moo tax mu mën a tànn ci principe waaw bind ci diversité nag mooy bind nit bind jinne bind ca góor bind ca jigéen
bind malaayika bind xeet bu la neex waaw waaye tànn ci principe mooy xool ci coobareem ki ko neex mu jël ko rek teg ko mu nekk au devant de la scène waaw noonu la defal yonent bi waaw noonu la defal yonent bi te it ni mu defal yonent bi teewul moom yàlla it muy maye waaw ndax su tànnee Ibrahim ñu ni Ibrahima xalilullah xam nga ku ñu dem ba dàkkental la xaritu yàlla kooku fa la may yam ci ulul azmi mina rusul la bokk ñu wax ni Ibrahima xaritu yàlla la te ku ñu dem ba dàkkental la xaritu yàlla kooku fa la may yam waaye itam mu jël ku mel ni yenent yàlla Moussa alayhi salaam may ko autorisation bu tolloog mu mën wax ak moom ci tuuri siniin waaw fekk mi ngi taxaw ci tuuri siniin su ko defee cadre jokkalante ak sa borom bay dellu ci kàddu kooku it fa la may yem waaw mu boole ko ci ulul azmi mina rusul waaw waaye itam mu dogal jël yenenti yàlla Nuux may ko mu dund 950 ans waaw alfa sanatin ila hamsina waaw bàyyi ko itam mu formé ña mu waroon a formé ci wàllu spiritualité ba bi mu defaree gaalam mu mën leen ca yàpp te ñu nangu ko ñoom waaw loolu it ci mayu yàlla la bokk waaw su ko defee mu jël Isa ibnu Maryam moom it may ka lam ko may waaw inna masala Isa inda allahi ka masalil aadam xalaqahu min turab summa xaala lahu kun fa yakun waaw mu jël Isa ibnu Maryam moom it ni danaa ko bind ngeen xàmme ko ci être humain waaw waaye itam du ngeen mën a teg baaraam ni baayam mi ngi nii waaw kooku itam ci may la bokk waaye mu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sayyidina Muhammad mu def ko muy le meilleur des êtres créés waaw yàlla ko tànn ni ko li ma bind yépp waaw yaa ma ci gënal waaw ndax mu ni ko maa jël jukko te yàlla ci jukko ca lay àttee nit waaw yenent yàlla Ibrahim alayhi salaam xeetam dañu ko laaj ni ko ëllëg bu lépp jeexee yàlla jël jaamam teg ca kanamam ñu koy tuddee yawmal qiyaam ñu ni ko lan la yàlla di xool waaw yenent yàlla Ibrahim ni leen xol bu sell la yàlla di xool waaw ñu laaj ko ñoom xeetam ni ko nan la ñuy def ba am xol bu sell mu ni ngeen di def ba am xol bu sell mooy ngeen fexe am jukko ju rafet waaw su ko defee nga xam ni kon ci biir am jukko ju rafet ci la xol bu sell di feeñe waaw yàlla jël yonent bi nag ni ko su jukko dee amati walla muy rafetati sa bos moo ma ci dàqal waaw wa innaka la ala xuluqin azim yàlla ni ko bu jukko ju rafet dee amati walla xol bu sell yow sa bos rek lay xool sa bos moo ma ci dàqal waaw su ko defee nag ñi am xel ñépp ca la ñu demee topp ci yonent bi ba yàlla may leen lëm leen may waaw ndax gis nañ ni comme wa aatu buyuta min abwaabiha alquran la waaw te yàlla wax ni booy dugg ci néeg jaaral ca bunt ba ñu gis yàlla fi mu teg yonent bi ñu xam ni kat yonent bii kuy dolleekooti ci yàlla rek ci moom ngay dolleekoo waaw ñoom ñi nga xam ni dañoo incarné wàllu soufisme muy waa ahlu tasawuf dañ ko teel a xam waaw ñoom dañ ko teel a xam waaw dañoo teel a xam ni ndeke kuy dolleekooti ci yonent bi nga mën a dolleekoo waaw ndax yàlla ka teg ci bunt bi te moo waxit wa atiu llah wa atiu rasul waaw su ko defee nga xam ni comme mënoo projeté wu rek joxañ yàlla directement ni ci moom nga jëm mu ni daf lay jaarale ci yonent bi waaw su ko defee nag ku nekk di xeemeem ñii xeemeem ni dañuy jéem a roy sunnaam waaw nu tuddee leen ay sunniyiin
ñii xeemeem ni dañuy jéem a roy sunnaam nu tuddee leen ay sunniyiin waaw ñu wax ni dañuy seet ni yonent bi daan doxale ak lam daan jëf waaw su ko defee ñu jéem ko ci toppandoo waaw waaye itam ñuy wax ni ñoom dañuy dem ci yonent bi moom mu xamal leen lu gën ci ñoom ñu jëf ko waaw lu gën ci ñoom ñu jëf ko xam nga roy yonent bi mooy wax ni da ngay jàng dundam pour topp ko waaw ak nga dem ci yonent bi moom mu jàngal la ni nga war a dunde ba mu reconnaître la beneen bee ëpp doole waaw dem ci moom mu jàngal la na nga war a dunde ba mu reconnaître la waaw te loolu la sufi yi def waaw loolu moo indi soufisme waaw ñi créé tarixa loolu la ñu def ñoom dañoo dem ci yonent bi mu jàngal leen nañu war a dundee ak moom waaw ñu yar ca seeni taalibe waaw moo tax ñoom ñu noppalu waaw ñu wax nag ni du ñu ànd ak ñoom ci waa ahlu tasawfu ñoom dañu wax nag di dañuy jéem a séentu yonent bi waaw su ko defee léeg-léeg nu indi la hadis nga wax ba yàgg xëy ñu ni la hadis ba wérul waaw léeg-léeg nu indi la hadis nga wax ba yàgg ni ci nga tënku ñu dem ba yàgg gëstu ni la ndeke wérul waaw waaye ñële lu tax ñu mën a tegu ci yaqin mooy ñoom yamuñu rek ci ni hadis bi wér na wala wérul mais ñoom dañoo fexe ba connecté ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal leen seen dund waaw moo tax ku ci nekk ci ñoom ngay dégg ñu nettali la digganteem ak yonent bi ba mu gisanteeg moom ak réalité yi nga xam ni moom mooy incarnation wu diggante xayb ak shahada waaw réalité yi ci nekk waaw te yàlla wane ni cadre bu ci nekk yàlla nee na soo ci gëstoo rek wala boo ci jéemee plongé wu moom yàlla mën na la dimbali ba nga am jeexital ci cadre boobu waaw ndax yàlla jël ay kéemaanam def ko fu ko neex sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim waaw yàlla nee na danaa jël sama kéemaan nee na su ma neexee ma def ko ci benn cadre espace intermédiaire buy dellu ci univers bi ba nga mën ko joxañ ba xam ni dëgg-dëgg lii kéemaanu yàlla la waaye nee na su ma neexee it ma def ko ci bakkanu doomu aadama waaw ma def ko ci nit muy doxee xaqul yaqin waaw mais benn bu ci nekk yàlla nee na cadre bi sooy indi synthèse bi nee na synthèse bi da ngay dellu si ci wane dëgg-dëgg yàlla réalité am lan la waaw wane dëgg-dëgg yàlla réalité am lan la waaw ndax yàlla nu ci nekk ci cadre am nu ko neex lay doxale waaw nu ko neex rek moom yàlla ca lay doxale waaw moo tax yàggul rek ci suba dafa am benn magistrat bu ma doon posé benn question bu am solo dafa ni ma dafa gis ci alquran alaysa allahu bi ahkamil hakimin nee na yàlla wax ni ndax moom du moom mooy le meilleur des juges maanaam yàlla moo demandé ni attekat yi ñoom ñiy atte ñëpp yàlla ni ndax du man maa ci gën waaw ndax du man maay le meilleur waaw alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw moo tax bu ñu ko waxee ci julli wala ñu wax ko ci ki koy jàng su paree da ngay dégg ñu ni balaa waaw ñenn ñi nga xam ne dégg nañu la muy firi dëggal yàlla waaw ni ko yow yaay le meilleur des juges mu demandé ni ma bari na métier yoo xam ni dafay dellu ci wàllu moomeelu borom bi mais lu tax yàlla préféré wàllu justice waaw mu mel na dafa défier juge yi waaw mu ni ma walla cadre justice ak ñuy juger ndax loolu daf ko gënalul walla waaw ma ni ko nag gis nga suñu demee ci wàllu àtte juge bi luñ ko sant muy mu jël nit ñi teg leen ci kanamam di leen àtte dafay déglu ñaari parti waaw parti bi wax nañu lii parti bale wax nañu lee waaw avocat bi jóg na wax avocat bale jóg na défendre ci loolu mu basé wu ci ay loi basé wu ci ay texte daal di tranché waaw mais li muy tranché ndax réellement xam na ni am na ci yaqin wóoru ko waaw ndax léeg-léeg ñu condamné nit ay ati at ci prison bi dem ba yàgg génne ko ñu ni ndekete il est innocent waaw dañu juumoon tëj ko léegi nu libéré nit mu dem ba yàgg ñu yëg ni ndekete
moom daanaka il était coupable mais xamuñu ko woon waaw ma ni ko nag yàlla moom ci atteem dafa ànd ak justesse maanaam yàlla lu mu attee doomu aadama wala mu attee ko mbindeef su ko defee même doomu aadama bi ci yaqin mën na xam ni moom loolu mooy atteem daf ko mérité waaw kon yàlla dafa xam xolu ñi muy atte waaw yàlla du atte ci njuumte comme yàlla atte ba yàgg mujj mu ni dëgg la atte naa maay dama juumoon du nii déedéet waaw ma ni ko moom du fayir waaw moom yàlla du fayir moo tax mu ni alaysa allahu bi ahkamil hakimin parce que bu ñëpp dajee mu leen di juger kenn ku ca nekk bu la juger ba noppi da nga yëg ni yàlla lam la juger ak lam la jox yow loolu loo mérité la waaw ak sentence ba nag nu mu mënta mel ki mu condamné yóbbu ko jahannama dana xam ni lii kat moo tax yàlla yóbbu ko jahannama waaye du dute naan man xaw ma lu tax déedéet ki mu yóbbu aljana yi teral ko moom it dana xam ni ci yoonu siraatal mustaqim ba mu tegu woon ba yërmande yàlla fekk ka ca moo tax yàlla yóbbu ko aljana waaw looloo tax nag bi su fi xamee loolu ñu ni comme toujours yaa ngi xool diggante ñaari parti yi fi la yàlla di yóbbee aljana wala fi mu lay yóbbee safara ñu ni ñoom nañu teg lépp ci suuf te ñaan ko moom yàlla mu àtte leen ci yërmandeem waaw ndax boobu moo gën ñu ñaan ko ni ko mu àtte leen ci yërmandeem waaw bañ leen àtte ci seen jëf ndax xam nañ ni jëf bi tant que ñi ngi ko jël tekk ci balance di ko peser bul xam ci diggante yi ban moo ciy daanu ndax nit jëf na lu nekk waaw nit jëf na lu nekk ci wàllu yàlla nit jëf na lu nekk ci diineel islaam benn mbir mu tuuti boo xam ni xëy na sax daf ko soofentaloon loolu yàq jëfam yépp waaw fekk jëf na lu nekk mais benn mbir mu tuuti loo xam ni moom sax daf ko soofentaloon loolu wëlbatiku daal di yàq jëfam yu baax yépp waaw waaye nit it nekk na ci bakkanam nekk ci lu ko neex mu dem ba yàgg jëf benn jëf xeeb jëf ba ndeketi jëf boobu moo ko sauvé ndeketi jëf boobu moo ko sauvé waaw ndax yàlla moo xam ci ban jëf ca lay jaare gërëm doomu aadama bi wala ci ban jëf ca lay jaare rëbb doomu aadama bi waaw moo tax mag ñi daan wax ni tànk xamuloo ban jëf la la yàlla gërëme ak ban jëf la lay rëbbe nee nañu bul xeeb benn jëf waaye bul yéem benn jëf waaw ndax mën nga jëf lu rëy te fekk na lu rëy la yàlla gëmm na ci bëtam gisu ko waaw nga jëf loo xam ne da nga jàpp ni lii du dara ndeke yàlla ci loolu lay xool ba dimbali la sauver la ba yërëm la waaw léegi nag ñu ni ñaari jëf yooyu su ñëwee su fekkente ni mënoo chaque jour nga dëkk ci ni lii la ma yàlla di gërëme lii la ma yàlla di rëbbe ñu ni na nga am xel mu dal ci ni nga jël jëf yooyu yëpp delloo ko ca gannaaw te doyloo yërmande yàlla waaw yërmande yàlla nag dafay ànd ak jëf moom la ñuy wax ni soo bëggee yàlla fekk si la ak yërmandeem da ngay fexe ba tegu ci siraatal mustaqim waaye itam da ngay fexe ba di appliquer li nga xam ni mooy tax yàlla yërëm la waaw mooy fexe ba santaane bi yàlla nga nekk ci waaw bañ rek doyloo nit ñi nii nga xam ni moom la nit ñi di def léegi waaw nga xam ni da ngay toog rek doo def dara loolu la neex nga dugg ca loolu moo xew Sénégal waaw su nit ki deewee nag nu naan boo may tuul wëli yu la déedéet waaw wëli yi ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp waaw nitu yàlla yi ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp waaw waaw yàlla may na leen pouvoir spirituel et mystique waaye foo leen fekk boo leen gisee ca seen awraad ya ñuy def soo leen gisee ca seen naafila ya ñuy def soo leen gisee ca seen jàng alxuraan ya ñuy def da ngay defe ni xanaa ñii dañuy soogay wut sax amaguñu dara waaw da ngay defe ni ñoom dañuy soogay wut amaguñu dara ca yàlla waaw te yàlla may na leen lu nekk waaye ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni moom su duggul aljana kenn du dugg aljana waaw te bi mu ko xamee ba noppi amul kenn ku mën a yëkkati loxoom revendiquer ni moom kat fexe na ba def lu yonent bi deful wala mën yonent bi ci diine mënul nekk waaw ak saxaaba yi mu àndaloon ak ñi nga xam ne ñi ngi leen di roy waaw kenn ku nekk ci ñoom mu yëg ni sa digganteeg yàlla rafet na waaye sant ba ngay sant yàlla ci ngëneel gam la defal moom nga dul xam dëgg-dëgg kañ la sant ba di doy mooy indi fu ñu toll rek ñoom di góorgóorlu seen digganteeg yàlla waaw mooy indi fu ñuy toll dañuy gën a góorgóorlu ci seen digganteeg yàlla waaw te kenn ku nekk ci ñoom nag kuñ la ca mënta wax da ngay gis ni digganteem ak yàlla zaman bu nekk lu cay manqué mën na manqué waaye jaamu ko moom du manqué
jaamu yàlla moom du manqué waaw seen lépp dañu ko rëdd ci ni yàlla jox na leen yàlla yërëm na leen waaye sant bi ni sant yàlla moo tax guddi ak bëccëg ñi ngi ci jaamu yàlla kooku nag la yàlla di yërëm waaw kooku la yàlla di yërëm donte nag yàlla yërmandeem moom yaatu na ci geste bu ne yàlla mën na ca jàpp dimbali nit ka ba jël nit ko daana ko dugal ko aljana te fekk sax nit ka xëy na liggéeyul woon lu tax yàlla dugal ko fa waaw ndax aljana moomeelu yàlla la aljana moomeelu yàlla la ni safara nekkee moomeelu yàlla waaw noonu la yàlla it moomee aljana ba tax ci geste bu ndaw yàlla mën na ca tànn nit jël ko dugal ko aljana waaw ci geste bu tuuti rek nit def ko yàlla jël ko dugal ko aljana waaw waaye itam nit jëf lu rëy ba naagu yàlla jël loolu ni gisuma ko te su ko yàlla gisul du ko nangu waaw waaw su ko yàlla gisul yàlla du ko nangu waaw waaw loolu moo tax soo demee ca man yol ba ca xay ba dañuy wax ni yahud bi waxoon doomam fekk doomam jël lu mel na mburu rek di ko lekk nii ci shahru ramadan waaw shahru ramadan mu génn ci mbedd mi muy weeru koor jullit yaa ngi woor mu jël benn dagg mburu bu ndaw di xam waaw nee nañu mu jàpp loxoom xëcc ko mu dugg ci biir kër gi mu ni ko yow ñun bu nu woorul it nu xool jullit yi woor moo tax comme jullit yi dañu woor lii waroo ko lekk ci seen kanam waaw ñu ni yàlla basé wu ci loolu ñu ni yàlla basé wu ci loolu ñu ni ba yàlla yërëm ka ca waaw yërëm ka ca waaw ba bind ka ci loolu mu def rek geste boobu mu wax njabootam yàlla bind ka ca ñay dem aljan waaw gis nga lu tuuti loolu mais fekk na ci cadre bi mën nga jàpp lu tuuti la mais du lu tuuti ndax jox xorma islam la waaw kooku loolu mu wax dafa xormaal yonent bi waaw dafa xormaal yonent bi soo ne jullit yi dañu war moo tax bul def lii jullit yi koor gi ñëw ci alquran yàlla wàcce ko jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ka ni même ñi jiitu yi daan nañu woor yow it sa xeet nañu àndandoo ñuy woore nii yonent bi indi loolu inculquer jullit yi valeur yooyu nga respecté valeur yooyu ba tax nga wax loolu kon wax ja même suñuy jàppee ni dafa tuuti fekk na wax ja tuutiw moo tax bi muy dugg aljana it boo demee ca manuel ba dañ lay wax ni ñu ngi ko dugalee aljana ci cadre xorma waaw kenn dugalu ko aljana ci koor googu ak mburu moomu mu tere doom de ca cadre xorma dafa xormaal yonent bi ndax la mu wax a tax waaw gis nga xorma ni mu amee solo waaw xorma ni mu amee solo waaw noonu la it xotti xorma mën a yàqalee doomu aadama boo déggee ñu naan nitu yàlla yi dañu leen di xormaal xorma ba du pour ñoom yàlla jox na leen lam leen jox ba nëpp waaw xam nga ki yàlla jox cër moom nga xormaal kaak nga ñàkk ko xormaal ak munoo wàññi dara ci li ko yàlla jox yow kay yaay fexe ci xorma ba yow nga am ci cër waaw ci xorma ba yaay defaru sa digganteeg yàlla waaw soo bëggee xotti xorma ba it maanaam yow doo ko yàqal dara yow sa bopp yaay yàq waaw moo tax ñuy wax nit suy dund ci àdduna day am xel ki yàlla jël def ko nitam nga xormaal ko yow lay yokk nga ñàkk ko xormaal yow lay wàññi moom la ko yàlla jox na ko ba noppi waaw moo tax ñu ni kooku ci cadre xorma ca la ko yàlla yërëmee ba daana ko jël ko dugal ko aljan mais jaari ko ci xorma bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax nag yonent bi daan wax ni jullit yi ñoom nañuy joxante xorma ci seeni biir waaw mu ni jullit yi nañuy fexe ba ñoom ñuy joxante xorma ci seeni biir mu ni bokk na ca joxante xorma yonent bi ni mooy nga romb ay nit maanaam ni leen assalaamu aleykum nuyu leen waaw ndax boo rombee ay nit nuyu woo leen daf leen di wàññi dara du leen wàññi dara ñu ngi toog di waxtaan waaye boo ne assalaamu aleykum kooku maanaam ña nga romb da nga leen jox xorma waaw boobu nag yonent bi ni ñoom it obligation la ci ñoom que ñu delloo la nuyoo ba fay la wax wa aleykum salaam wa rahmatullah moo tax may wax ni ñi tàgg woon yonent bi ni ko ñun kat dañoo bokk ci sunu gàkk-gàkk dañuy faral di toog ci mbedd léegi nag dañu xamul ndax loolu jar na ko wala yonent bi ni leen ndax mën ngeen fay nuyoo ñu ni ñun kay mën nañ fay nuyoo mu ni kon dem leen toog su ngeen mënul fay nuyoo mu ni bu leen toog ci mbedd waaw gis nga kon ndeke toog ci trottoir toog ci mbedd na ca bokk ku jàll nga def attention bu nuyoo nga fay ko nuyoo waaye li muy bañ mooy nga toog ci mbedd wala ci place publique nit romb ni asalaamaaleykum doo ko fay ndax soo ko fayul rek léegi non mi ngi dugg waaw yonent bi dafa ni yow mi nga xam ni da ngay toog ci mbedd wala ngay toog ci trottoir nee na ku romb bu ne asalaamaaleykum na nga fexe
ba fay ko ni wa aleykum salaam waaw léegi nag ki romb di dem moom nuyoo bi du obligation ci moom waaw ki romb di dem bu ko neexee nuyoo bu ko neexee bañ nuyoo mais ki nga xam ni moom ma nga toog moom buñ ko nuyoo obligation la mu fay nuyoo loolu it foog nit xam ko waaw ki romb mën na wax asalaamaaleykum comme mën na ko bañ wax mais ki toog moom buñ ne ko asalaamaaleykum rek moom dafa war a wax wa aleykum salaam dafa war a fay nuyoo bi waaw dafay obligation ci moom kon fay nuyoo obligation la waaw fay nuyoo dafa bokk ci obligation suñu la nuyoo yow ki romb nuyu la nga fay ko nuyoo waaw ki romb nag moom bu demee yoonam bu ko neexee mu dem li yonent bi wax daal mooy dafa ni jullit bu ñëw ci mbooloo fekk ñu toog nee na nuyoowul waxul asalaamaaleykum nuyuwul kenn mbooloo mi xanaa mu ñëw rek di wax yonent bi nee na yéen na ngeen tàyyeel seen làmmiñ ba buy wax bu ko kenn tontu waaw loolu moom yonent bi moo ko wax moo ni jullit bi ñëw ci mbooloo jullit fekk ñëpp toog nuyuwul kenn xanaa mu ñëw rek taxaw di wax nee na yéen it tàyyeel leen tàyyeel gu tolloog lu mu wax rek ngeen noppi mel ni gisu leen ko ndax nuyoowul waaw moo tax nga daan faral di gis ci mag ñi seen jotaay suñu daan toog rek nga ñëw nuyoo woo ci mbooloo mi commencé di wax da ngay dégg ñu ni la koy laajte nga ni diw ñu ni la diw de dem na jàngi nuyoo waaw loolu bu ñu la ko waxee mooy dañ la bëgg fàttali ni balaa nga doon wax waroon nga nuyoo ba noppi ndax nuyoo bi dafa am solo waaw dafa am solo dafay cadre boo xam ni soo ko bàyyee tuuti rek mën na indi noonoo waaw na muy indee noonoo mooy tey nga ñëw fekk ay nit toog nga nuyu leen ni asalaamaaleykum fayuñu la loolu rek déjà sa xol dana am nu mu mel waaw looloo tax nag yonent bi jël loolu def ko obligation muy fay nuyoo ba waaw beneen ba it mooy ci nuyoo bi nga xam ni moom lay jullit yi léeg-léeg di def mu bokk ci it ni yonent bi waxoon jullit yi nañuy xormalante seen biir mooy joxante loxo comme nii nit ñi di nuyoo waaw yonent bi ni la jullit bu la joxee loxoom maanaam ñëw ba ci yow jox la loxo nee na nga fexe ba loxo ba mu la jox yow bu ko jox maanaam catu baaraam ba pare it na nga ko wan importance ni ko yaa ngi koy nuyu waaw ndax am na ñoo xam ni da ngay ñëw jug di leen nuyu dun la sax gestu nii leen def seen loxo waaw te loolu boo ko defee nit ki loolu mën na commencé indi dara ca seen diggante waaw yonent bi dafa ni jullit fu mu jógee ba ñëw ci yow jox la loxo wala ngeen bokk julli ci masjid comme nii mu jox la loxo wala ngeen daje ci mbedd mu jox la loxo nee na jox ko loxo ba wan ni ko kat yow yëg nga ni maanaam moom nuyu na la waaw waaye nee na bu la jullit bi nag jox loxo rek yow nga jël catu baaraam jox ko wala comme ñenn ñi nga xam da ngay bàyyi sa yitte yëpp ñëw di leen nuyu duñu la gestu duñu xam sax ku leen nuyu nii rek lan lay def loolu yonent bi dafa ni dafay jur maanaam noonoo ci jullit yi waaw moo tax nga daan gis mag ñi buñ daan nuyoo ñu daan nuyoo boo xam ni day dem ba nga gis seen baaraam bu ndaw bii dafay laalante ak moroomu ka ñuy nuyu waaw boobu lan lañ ca jublu woon mooy wan que ni maanaam yëg nañ ko ci nuyoo bi muy nuyoo waaw ndax dafay lu am solo waaw dafay loo xam ni mën na defar waaye itam mën na yàq waaw na muy defaree mooy mën na fexe ba jullit yi am entente na muy yàqee mooy mën na fexe ba ku nekk maanaam ignorer sa morom jàpp ni kat sa morom yow yëgu la waaw moo tax lu am solo la ci islam. nit ki bàyyi yitteem ñëw tàllal la loxo di la nuyu yonent bi ni nuyu ko ba mu yëg ni kat fay nga ko nuyu waaw su la rombee ni la asalaamaaleykum bàyyi lépp li ngay def daal di koy fay waaw léegi nag toll nañ ci jamono boo xam ni noonu yu bari di ko jur ci islam loolu la mooy nit day bàyyi yitteem nuyu la yëgoo ko sax yaa ngi takk sa portable sa écouteur déggoo ko sax nit ni asalaamaaleykum nga siggi ba xool ko sëggaat loolu boo ko defee ba pare dellu ni jullit la dem julli ji kan ngay julli ndax jullit it xol bi dafa war a jiitu ci mbir waaw te itam ki bàyyi yitteem ba ñëw jox la loxo war nga ko wan ni ko kat yitte bi nga bàyyi ba jox ma loxo man it danaa la xormaal ba wane ni kat dëgg-dëgg nuyu naa la te bañ la rek jox catu baaraam wala bañ rek nuyu la fekk duma la sax xool waaw yow it mi romb ba ni asalaamaaleykum xëy na nag ñu bari dañoo xamul asalaamaaleykum la muy teg waaye ki romb kay fekk la nga toog boo dee wolof mu ñëw ni yéen kat yàlla na jàmm wàcc ci yéen xanaa kooku yéene na la jàmm loolu le minimum mooy nga delloo ko ni ko yow it yàlla na jàmm wàcc ci yow ak yërmande yàlla mooy wa aleykum salaam wa rahmatullah waaw yooyu dafa nekk yoo xam ni ci société islamique yonent bi daf ci daan insister pour mu bañ a nekk loo xam ni daana ko dafay yàq diggante jullit yi ci seen biir waaw muy nag loo xam ni lu am solo la waaw te jullit bi war bàyyi ci xel waaw jullit bi war ci bàyyi xel te loolu damay faral di wax ni li islam santaane tey jii buñ ko xooloon ci suñu mbokk yi nga xam ni ay militaire lañu ci armée bi mais ñoom ni ñuy fonkee nuyoo armée ni ñu fonkee nuyoo loolu rek jullit bi waroon na
gis taxawaay bu mel noonu moom mu fonk ko ci biir islam. armée tey benn gradé ñemewul di nuyu benn soldat bi wane ginnaaw wala di ko gestu wala na de waxuma sax nuyu mais da ngay tourner ba jub ak moom kocc dajale sa ñaari tànk taxaw tuuj ba pare jox ko loxo waaw. kon nga xam ni loolu la muy wane mooy garaadu ki lay nuyu diggante nag jullit yi ak seen moromu jullit lu mel noonu la yonent bi ni war nañu xormaalante ci seen biir. moo tax bu fekkente ni da ngay toog war nga ku la nuyu nga fay ko waaye itam war nga ku yàq yitteem ba ñëw jox la loxo nga wan ni ko yow mii kat yëg naa nuyu bi nga ma nuyu bañ ko jox rek catu baaraam wala bañ ko nuyu fekk xooloo sax kanamam yaa ngi jublu ne le tàllal ko loxo waaw. yooyu suñ ko defee yonent bi nee na yooyu dina fexe ba société musulmane bi nee na dinañ ko gën a fortifier ba noppi yërmande yàlla ñëw. yërmande yàlla nag bu ñëwee nee na mooy li nga xam ni mooy tax jullit yëpp juboo nekk benn yàlla nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol yëpp ànd yàlla nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ëllëg ñëpp dugg aljana kenn bañ ko wute ci barkeem ak yërmande yàlla asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu